ñu ma tek ñaarël bi man buma ñëwé dama fékané essence méyo buñ la jox méyo every week wa mi ngi tollu $11,250 ma gis né lolu dafa upa fan la wara dem fi bir KMC da duggal essence momutu $11,000 every month week ah every week every month dafa tollu $45,000 pour fuel kessé pour fuel ben amutu so nga xamne man suma fuel su tolo fofu kon xam nga CEO fuel la mi ngi 30 benen directeur fuel la mi ngi 25 manager fuel la mi ngi 20 am non la mo topé because dañ ko doré si ku gëna highest officer gaay di ni so buma ñëwé man dama tok mané fuel bi mo mu tek ma dox suma fuel be 5000 waaw lolu man mako initier per week from 11250 to $5,000 xam nga legi CEO fofu fuel am wacha waaw ni ci topo ñep seen fuel wacc fuel li wacc ok so so calculate lolu ci halis $350,000 ci man kesse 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 lolu la safe council $350,000 per year nga safe council from man suma passe bo fure fuel bu nga xamne mëna na ko jël dugal 5000 mamutu jaay 6250 kan moko xam kan duma lay laaj risit so c'était 6 years lolu mi ngi tolu $2.5 million mo da legui legui su ñëne waaw talib dafa yoni ki guys spend 20000 talib dafa def ni mu yoni ki 10000 dam leen déré because fofu mo gëna na yomb ma dëncé lolu dafa lolu dafa nekk suma right nga ñëw ci moto duma dé dawal time bi waaw moto meilleur ñu bari suma staff dañ leen dañ dé rouge pour gis la façon moto bi meilleur waaw parce que nga bal ma sa dé wa dëg fa yalla luma observe nga ñun journaliste ñu ñëw dama ñëw bi may ñëw pour xam ba xam yaangi ci kër gi dama xol ndax na fekk like auto ki meilleur bi ci bi ko wa mu xol na ko gis mako mané est ce que kon talib mi ngi fi so baye xel sa call na la waaw because of gis mo fi waaw gis mo fi official véhicule bi ma wax la dara man depuis ma nekk meilleur waaw meilleur moto musuta fanan suma kër ba pare ñepp dañ ma gis trafic may dawal suma bop man buma campagne delu ci Sénégal dama am suma moto bop bu nga xamné mako jina $3.5 million buma campagne moto bu nga xamné mako jina suma bop buma duggé méyo council bi dañ ma bëggona jinal moto mané len dét ñun lu bari lañ wax bu ñoo campagne ñu né dañ ñoo wañi dépense bi moy ci first time suma first time dañ ñoo wañi dépense bi dañ ñoo wañi waste bi dañ bëgg xaaliss bi delu ci askan bi kon bayland rek ma continuer suma private so man 2018 awma moto suma private suma moto bu ñuul bi doj di rang waaw lool la day dawal 2017 model man 2018 la nekk mi ma ngay dawal 2017 model lool la dawal be 2019 ben council karamo sisse mo taxaw digi council mine loi KMC nangout pour meyo di daw public service ak private car waaw kon war nañu budget pour jënal moto meyo yes gaay dem serbe madi inul ma moto $5 million nissan patrol bu espo bu bakane ko ru gaay moy moto yu ponkal ni ni president bi moto bu mu amone nissan patrol president moto bu mu dan dawal time bobu bobu bes president baro bobu lañ jëna ñu tegal mako dem ci duga ñibi ben fan ñewat suma conseil suma hel munu ma may suma fit bi dafa togu comfortable comfortable ma ñew office suba rek mané len né guys ñaan na len délo len mu tek jël len bu simple so bu gay délo moto bobu si lañ ma inil moto buñ né wone dafa ñaaw waaw si lañ ma inil bobu $2.4 million nga délo auto bu jar $5 million jël auto bu jar $2.4 million lan nga bëggu ñu jàng ñu MRC doppay mu doy ñu dé dawal bu lañ ma inil $2.4 million ok be pare depuis ma am moto bobu nonu suba driver bi daf ko jël KMC ñoo jël ma kër su ñoo wacce daf ma drop kër délo moto bi KMC suma tukké moto bi fofu la dé park tay so démé moto bi fofu la nekk weekend la ok lan nga doon jàngale foofu kon because noonu la war a demee ok luy alali askan bi alal askan la luy suma alal mooy suma alal alal askan fu askan bi moom foofu la war a fanaan dafa war a warta doxal suma personal soxla ok gis nga man soo gisee ma am fiti dugg politique foos lu ma wa suma bopp ndax suma duggee politique because meyo amut fii maanaam amuleen salaire non am na salaire wante salaire bi taxu ko mel noonu
man si dunda bima bëgg dunda ah ok mënut ma dunda lifestyle bima bëgg su man suma jëk xalaat moy ne lan la mëna bala ma dugg politique fokk mu oor ma yaala ne mëna comfortable outside fay meew ok amna ne suma la waye ni do ko gum ayo suma salary of 45,000 bi ma nekk meew wër bu nekk dam ko déssé dalé mang ko doga wax ay so I am 100% so paré nga lay suma protocole ba paré am nañ évidence non koy sédalé légui buma négué méw dafa am jafé jafé buñ am nit ñi suñ déggé ni méw nga da paré KMC dafa am lu nit ñi mi non dañoy ñëw jafé jafé bu nekk ñu wax lako ñu tiba ñu jox lé ci xaliss taxe lolu mom dëkk bi yépp xana ñu bëgg wé di ngir politique wonte dëkk bi yépp xamoon na lolu xaliss KMC lu ci upp dañ ko dé politiquer wala dafa fajj soxla nit ñi moto pour liguey jamono bobu dafa jafé fay jafé yoy yep lañu gënné bir KMC moto tay commission bi ya ngay déggal lu bari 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 wone do déggane nit daf dé mëna am access CEO du gis xaliss directeur finance du gis xaliss man luma gis xaliss xaliss bi béna wu bunta la rek cassia bank ñun ñoo ini steps yoy yep pour contrôle xaliss askan wone man bar bu nekk nit ñi dañ lay ñëw bës bu nekk be barki dimba be barkati dimba xamna bi nga gis ben video suma facebook sa amna xale bu febar mang ko jema outal xaliss waaw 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 waaw